waaj bés bi ba tey ay njariñ yu du jeex rekk la ci ñoom muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi kaamil yi ngeen wàcce azkaar yi istixfaar yi ak qasaidi cheikhna alxadim yi dafa am ku bokk ci góor yàlla ya ñu koy wax Malik ibnu Dinaar rahimahullah Malik moomu nag dafa amoon ab dëkkandoo bu jigéen bu ñëw ci moom benn bés ne ko man de sama doom ju jigéen dafa faatu biig nag dama gént ñu di ko mbugal mu tar lool ci bàmmeelam te jaaxle naa ci lool guddi ga ca topp Malik ibnu Dinaar gént nekk ci jardin àjjana ya di dox ba mu yàgg as ndaw su rafet lool sol yére yu rafet te kaayu ba yéeme lool ci taar ñëw ne ko xam nga maam Malik ne ko déedéet yow yaay kan wala ci xurul ayni yi nga bokk ndaw si ne ko déedéet soxna sa ñëwoon démb ci yow di la jàmbat doomam ju sonn lool ca bàmmeelam man mii la doon wax Malik ne ko waaye yow moom lii nu mën a nekke lu la may martaba bu gaaw bi ndaw si ne ko waa ju baax moo romb armeel ya ma nekkoon def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam juróomi téeméeri yoon yéene ñu yool ba sunu borom jéggal ña fa tëddoon ñépp ci darajee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam al imam al yaafi'i rahimahullah nettali na ne dafa am kenn ci awliyaa yi ku taxawoon ci wetu bàmmeelu ku ñuy door a rob ba woon ko gannaaw jenn jëmm ju yor melaw kalbu ñëw ne yomm ca biir bàmmeel ba nis tuuti mu génnaat sonn lool di xëxët yu metti wali yu ne ko waa lu xew waa ji ne ko lu bon laa ko bëggaloon waaye sóoratu yaasin moo ma sonal ba gis nga ni mu foqe sama benn bët bi ne ma am nga chance ba daawut jàng sóoratu tabaaraka nekkoon sa ñaari bët yépp ay foq lii lépp ngir won leen rekk ne njariñal ñaan yi ñu def dëgg ump nañu sax waaye bokk yi bu ñuy ñaanal way dawlu yi rekk di bañ a xalaataale ne du lu ñuy wéy rekk di def bi ñu ko defee daaw ak bésu tey bi ñaata lañu fi jullee ci ay néew ñaata lañu fi ànd ci ay rob ñaata gone ñaata waxambaane ñaata mag ñaata góor ñaata jigéen ñépp di ay bokk yu ñu xamoon yu nekkoon ak nun fii di lekkandoo ko naanandoo ana kan moo ñu ci leeroon ne du fekke tey ni nga gëme li yàlla wax kullu nafsin daa'iqatul mawt ne kuy dund ku ne di nga dee na nga ko gëme li mu wax laa taatikum illa baxtatan ne dee moom yi dalay bett kon kañ la ak foo koy defee ak ci lum lay fekk lu la ump la ana kon kum ci leer ne du bokk ci ñi ñu ñaanal déwén mbokk yi kañ lay ñëw nu muy ñëwee mbetteelam ak wextanam lu mat a xalaat la mbokk mi waxtu woowu mu nay dikkal daañu jaarale fi sa kanam nodd gi nga déggoon lànk bañ a jóg julli ji mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam koor gi la waroon te nga lànk bañ koo def mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam azaka ji la waroon te nga lànk bañ koo génne mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam lu la sa waajur santoon te defoo ko mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam jëw gi nga jëwoon diw lu ñaaw li nga waxoon diw lu bon li nga tegoon ci deram mbokk mi bu boobaa daañu jaarale fi sa kanam alali jàmbur ji nga lekkoon te mayu la ko bu boobaa mbokk mi daañu la war rambaaj gi nga daa def bu boobaa mbokk mi daañu la won teqale bokk gi nga nekke woon mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam li nga daa nëbbutu di ko def jàpp ne kenn gisu la mbokk mi ci waxtu woowu loo mas a def ci lu ñaaw dina la soof ba fa soof yam dina la naqari ba fa naqar yam ngay rëccu loo ko doon defe waaye kenn du la nangul sëg rëccu te dootoo dëpp kon mbokk yi lu tee ñu wattandiku jëf yu ñaaw yooyu balaa waxtu woowu lu tee ñu rëcc te jéggul suñuy rëcc bi ñuy dund balaa waxtu woowu mbokk mi lu àddina neex neex wala mu yaatoo ko ci yow
xamal ne dee naqare na ko bàmmeel xate na ko sa waajur sa doom say bokk say xarit say àndandoo say dëkkandoo ñoo lay yeew ba nga ne ngodd génne la kër gi yóbbu la ci pax moo xam ne yaatuwaayam aggul sax ci genn wàllu meetar ñi la gën a jege ñoo lay sotti suuf ba kenn gisatu la ñu wan la gannaaw nga di leen dégg ñuy dem ña ngay dellu fa nga nekkoon ak ñoom sànq rek ci lu matul waxtu dellu nañ ca seeni bànneex di lekk ak a naan di waxtaan ak a ree nga des ak yàlla rek nag mi la bindoon digal la terale war koo lijjante ak yow ëpp ko ñépp doole te ragalul kenn te lu mu wax def ko bokk yu lu tee kon ñuy dabu bànneexam ci di jëfe ndigalam di moytu ay tereem balaa booba dina nu laaj julli juróom yim nu santoon dina nu laaj weeru koor wim nu woorloo woon dina nu laaj sunu alal ji matoon a génne asaka ndax génne nanu ko dina nu laaj aj makka gim nu man loo woon te dara teewunu ko def lu du suñ bakkan dina nu laaj nunu daa doxaleek sunuy waajur ndax wormaaloon nañ leen ndax daanoon jëfe seeni ndigal dina nu laaj nunu defoo nag mbokk ndax daananu ko jokk ndax daananu sàmmi xàqam dina nu laaj ndax daananu sàmmonteeg xàqi jullit ak moroomam xàqi dëkkandoo xàqi soxna xàqi borom kër xàqi njaboot xàqi jirim xàqi ki ñuy liggéeyloo xàqi ki koy liggéeyloo dina laaj taalibe bi xàq yi dox diggantee makub sëriñam ndax daana jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem waaye dina laaj sëriñ bi tamit ndax daana digal taalibe bi lu baax te di ko ca jiitu ndax daana wattandiko loo taalibe bi ab safaan te di ko wattandiko moom tamit amul kenn kuy def mbir baa nga wax ko lu dul ne ëllëg yàlla dina ko càmbar la loola yel lool ci pay muy lu rafet wala lu ñaaw yàlla jox la ko fa man yaamal mitqaala darratin xayran yara wa man yaamal mitqaala darratin charran yara bokk yi ana lu tee kon nu bàyyi li nu nekk ci jamono jii faw na di ko wax ngir delloo sa xel yi ndax dara warul ko lu dul ak réer gi jur ak càggante ak topp bakkan seetlu leen ni diine néewee ay taxaw jullit yi ñu di leen néewal doole di yàq seeni der bëgg àdduna topp bànneexu bakkan ak sàmm seen intérêt bopp kese tax na ñenn ci jullit yi ànd ak noonu lislaam bi ci loolu yenn kilifa yi war a àddu di seetaan noppi ci li ñu war a wax moo tax ku ne am fitu wax lu ko neex ak di def lu ko soof ak di def lu ko soob lenn ci kilifa yi yablu seen bopp ci jiital gu leen àdduna ak alali àdduna ak seen bakkan jiital ak ñàkk a doyloo seen borom nanuy bàyyi xel seenu njaboot ca seenu woy ëllëg ak bokk yi ak taalibe yi bootu ci ñoom te bokk na ci li yolomal pas-pasu taalibe bi la leen yàlla boole digal moo ko sëriñam sëriñ bi war ko caa wommat du ca gis sëriñ ba bokk na ci li yolomal pas-pasu taalibe bi la leen yàlla maase tere moo ko sëriñam sëriñ bi war ko wattandikuloo ak di ko ca xaj bu xoolee gis na sëriñ baa nga cay xuus bu baax bu ma melee ni nag man fa ñu koy waxtaanee ka jàmbat du ma ko fekke taalibe yi aju ci man ak samay bokk am ci naqar lool te duñu ma ko mën a àgge kon noo ngi soññ sunu bopp tey soññi bokk yi nuy bàyyi xel ki tax nu dinu topp nuy bàyyi xel ki nu boole ki tax nu dinu topp li nu sëriñ Tuubaa digal nu ji ci jiitu te di ci woo nit ñi lim nu tere nu di ko moytu te di ko wattandikuloo nit ñi nu fexe ba ko nu gis gën a naw sëriñ Tuubaa gën a xemmeem lislaam nu ñoŋal ab deram moom sëriñ Tuubaa ci di nekk ci li yàlla santaane nuy jiital li